yéen ñi doxaan yéen laay waxal. non mais pas fu ma jot sumeeku par rapport ak jeunes yi nga xamante ne nii dañuy am soxna bu leen mag dañu sonn ci et que ñu gis ko ci mag ñi ndax intérêt la amour la. salaamaaleykum maaleykum salaam Ndiaye Gonzalez pour cériser bëgg lu yomb moom. Khadimou Rassoul Jong Ndiaye Gonzalez dans la série Chez les Colocs. Ouais, polygamie en catimini. Boy, sama ñaareel bi moo war a ñëw. Ñaareel. Bon, moi je suis courtier professionnel, mais attention. Boy, man la Gonzalez. Courtier bi nga nekk dans la vraie vie. Mais noonu nga nekk courtier. J'ai plusieurs facettes, gars yi. te lu ngeen ci xamul mën naa def lu ne te fu ne lay fël. kooku moom gars yi bu leen yaboo ngeen xamee ko noonu. Un peu difficile hein, de parler de moi, mais avant tout, je suis artiste comédien. Alors, je suis un adepte du théâtre sur scène. J'ai été formé au théâtre universitaire de Dakar et jusqu'à présent, actuellement, je suis à la Maison de la Culture d'Outasek avec notre compagnie Saint-Style Academy. Ah, que dire encore de moi? Je ne sais même plus. La pratique du théâtre, c'est ma vie. Moi, je suis moom laay noyé. Le projet Chez les Colocs, c'était juste une expérience exceptionnelle. Ouais, on va le dire comme ça. jéem a jaar ci kaw bopp nit ñi. boy hey may ma suma jàmm laa la wax li ngeen def yëpp xam naa ko. yow Mbathio ñëw déconné fii yor jàpparka ab jaasem bi muy waasee affaire da nga ma taxaw fii di la déglu yow ngay développé yow. De nouvelles découvertes, de nouvelles connaissances, c'était vraiment fabuleux. Bon, je ne pouvais pas m'imaginer que Crystal Vision allait me mettre dans ce genre de projet, sincèrement. parce que xam ngeen sombi yi aussi. man ma lay laaj yow fan nga jëlee sombi. mais fu ñu war a jëlee sombi. ma lay laaj lan moo tax nga gis sombi bi dër. Avec une combinaison parfaite entre moi, Doudou, Laye, Mère Koumba, Mbathio. ah kaay ma defar seen affaire yéen sama waay ngeen. nga jox dara waay. ferme la bouche. wallaay. ferme tu la ferme. aussi ça de recul. Non, franchement, c'était extraordinaire. Être adepte de la scène et venir jouer devant la caméra, c'était pas si difficile pour moi. Il y a une petite transition, mais j'ai su gérer. Du coup, quand le réalisateur disait action, je déroulais aisément, naturellement. Ouais, le tournage s'est passé dans de très bonnes conditions, machallah, ak ay gars yu xoromu, vraiment. Bon, scène bi ma gën a marqué bokk na ci bi sama jabar Mbathio waree yéeg fekk ma ci salle bi alors que amoon na benn altercation bu amoon ci suuf. doo ko mën toog xaar ko xamoon laay loolu ndekete boobu maa ngi ragal ñu yëg mu yëg ni dama takk deuxième femme te loolu ci suuf laa ko def du coup bi mu yéegee fekkuñ ci kaw mag gars yi waaw foofu moom jot na tasaaroo quoi. Bon, par rapport ak jeunes yi nga xamante ne nii dañuy am soxna bu leen mag ça dépend am na ci ñoo xamante ne ni xëy na intérêt moo leen ci dugal am na ñoo xam ni mbëggeel moo leen ci dugal. ñun kii baa ngi xasu xun ak cigarette ñi xam bon xaw ma lan la dama yow fii damaa ragal fii yow danañ leen jàpp danañ leen tëj waaw. Xadi pour looy wax ci Xadi. mais am na ñoo xam ni xëy na dañu sonn ci nekk par rapport ak seeni génération et que gisuñu xëy na lu leen fa mën a téye et que ñu gis ko ci mag ñi ça dépend de la personne quoi. Bon pour man nag Ndiaye Gonzalez li tax ma dugg ci mère Khady loolu moom gars yi non da ngeen koy téye foofu rek parce que ndax intérêt la wala amour la wala fa am leneen ak leneen lu laxasu ci biir ah non kooku moom faaw ngeen gisal seen bopp. fu mu toll yow yaa amul kenn amul yow yaa am ñaari wujju yu bañante ba pare bokk même la. non mais pas fu ma jot sumeeku loolu xam nga booy ñooy ruube nii rek mais xam nga rek góor moom boo ko xasee nekk mel ni nga war a mel xam nga surtout benn Ndiaye Gonzalez kooku maire yeeg xale yi ñëpp lay wër looloo indi tey benn Mbathio mun fi nekk xëri xam nga mais ñoom ñëpp ah. man maa amul ci kenn confiance te nag gis nga àdduna boo nee tekk walla yoon yoo xam nga loolu sax. tekk boobu nag moo tax ma xam ne tonton Gonzalez moom rafet na baax na jantal na man daa xaw ma daal nu ma ko mën a waxee daal. Bon Samba c'est pas une question de genre dama ci moom laay jaar pour am yaayam wala affaire yooyu mais non c'est juste que sama xarit la mu nekk xale boo xam ne gis na ma xëy na gis ay qualité yu am solo ci man et puis xale comme day gis donc loolu kese la quoi et puis day gën a neexal cere ji rek. kii moom heure bi la fii ñëw. yéen ñi doxaan yéen laay waxal gars yi bu ngeen demee ci kër fekk fa xale surtout muy doomu ki ngeen di seeti na ngeen ko fonk jox ko cër fexe ba gaañoo ak moom bu ngeen ko defee moom xoolal lépp nice. moom dafa
dafa am lenn lu mu yor ci jigéen li ci des dañ koy wuti feneen. xanaa tonton Gonzales ngay xalaat. bon loué nit sa kër pour man li nga xam ni moo fa gën a nice mooy ngeen dund ci jàmm quoi parce que loolu rek moo fa xaj. booy pour yéen chambre bi ma leen loué nii gàlle bi mu nekk ko moom. pour man dañu war a génn tey ci benn situation bi yi nga xam ni léegi moom lañ nekk di dund muy bopp sa bopp alors que ñun xamuñu loolu individualisme la alors que ñun liñ fi mës a xam c'est le socialisme mooy tey ñu booloo ànd doon benn xam nga cohabiter ensemble comme autant li nga xam ni moom moo existé woon parce que loolu mooy suñu réalité. neneen lay demee bii mooy avertir bi mujj nag nga xam loolu. te it li ma la xamal. tous. non Doucouré Doucouré maag moom mënuñu matché sax non Doucouré fi may jaar du fa jaar. kii di suma magu jabar ma war fi jaar. da nga xam loo bëgg moom. xanaa kay benn problème rek moo am comme ambianceur la. te xale yu jigéen ji dañu bëgg ambiance waaw foofu moom mën na fa am lu ko neex waaw parce que man mënuma ambiance mais nag bu dee jantal rek maa ko gën a jantal maa ko gën a fort téeméeri junni yoon. ginnaaw toolu njaay da koy naa sattu. kii du ma petit pot. oui ma kii maa la ko andi. kon ngay jaay jonge nii. jonge bu forox nag. forox nag. jaar ci benn biir rek foraale indil la. Mbathio sama wéeruwaay la sama gàllaaj la ndax bu dul dara mooy suma aawo. waaw aawo daal mooy lépp. waaw donc moom mention spéciale dama koy beral loxo. sama caaxaan yu ma munti nekkee wala leneen ak leneen lu mu munti doon fu ma munti jaar Mbathio moom bokk ci. ñu fekk ma ti leen may jaay jën. kotak kotak génnee bët bi buti yi mu génnee. ah gars yi yéen nag laay waxal. aaw buuru kërëb mooy lépp. mooy ki nga xam ne yéen a ànd juga ko daanu di ko ñàkkante mu fekkee sa lépp gisee la nu ne kooku kat boo ko amee da ngay xam ni kii sa gàllaaj la sa wéeruwaay la nañu gën a fonk suñu aaw yi ndax kat loolooy dil bi de. ndax gis nga sëy dañ ko war a takk ca jàkka ja war ñu takk ji ko ci église ba protestant yi daan dem takk ca évêque ba c'est ça c'est tout. yow xale kon yow takk suuf bi moo tax nga def fi lii nga fi def yëpp ngay jouer spectacle nii mel ni ku jàkkaarloog ay nit. ana ñoo fi jàkkaarloog fii yow may def conférence damaa nekk ci amphi bi def ko. ku dem bay def takk suuf moom bon am na loolu ci dugal forcément que ce soit muy intérêt kii di laqatu kii di def lii kii di def lee man nag du caaga ni peut-être dama koy bañ a wax sama jabar mais xëy na am na leneen lu laxasu ci biir et que waaw loolu dina feeñ. man maay Gonzales man yooyu tiitu ma ko mère. waaw yow nga naan Ibrahima Ndiaye Gonzales fàtt nga lañ ko defoon. sa maam. bon bu ngeen xoolee nag série chez les colocs quelque chose boo xamante ne nii lépp ça se passe dans un lieu et que tey à travers ce lieu là on peut raconter une histoire mais fépp quoi histoire moom mën nga ko raconter fépp li am solo mooy le type d'humour bi nga xamante ne ni instant bi nii moom la Massamba installé indi ko ba ñu ànd tey gis ni ça peut être des messages très forts yu ñu mën a jàllale ci population bi en passant par ce qu'on est en train de faire muy série bi nii quoi. aw nag aw jëluma ko yi. bon chez les colocs projet bu soft la mais projet bu mën a am ouverture amul sax natable. bon gars yi alors ñu ngi leen di jox rendez-vous les mardis et les vendredis chez les colocs dina daw Sen TV et en même temps dina daw ci la chaîne Crystal Vision sur YouTube bu leen ko kenn nettali de gars yi baax na. Salaam alaikum chez les colocs. Maaleykum salaam.